chaîne YouTube Asrar. chaîne YouTube Asrar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا حلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk jullit yu baax yi ñi ngi leen di nuyu bu baax ñoo ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal rawatina ñi nga xamante saa su nekk suñ dugalee vidéo ñi ngi seetaan vidéo bi ak di abonné ci chaîne bi ak di partage vidéo yi tey nag ku nekk xam ne ñi ngi ci le 14 mars weer wi bari na ci Sénégal ay kilifa yoo xamante ni weer wi leen fi bàyyi ko woon suñ ci tuddee Serigne Babacar radiyallahu taala anhu nga xamante ne ci weer wi la fi bàyyi ko woon ci weer wi la ko Sénégal ñàkkoon ci weer wi la Sénégal dundoon njàqare loo xamante ni doot ñu ko fàtteete bu mukk tudd ci Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu ci weer wi leen ko ñàkkoon ci weer wi la ci Sénégal dundoon njàqare loo xamante ni doot ñu ko fàtteete bu mukk Alaaji Njuga Kebe koo xamante ni ñëpp xam nañ ko ràññee ko ngir liggéeyam bu rëy ci Sénégal rawatina ci yoonu murit ba ci daaw ci heure bi sax ci la fi Thione Seck jóge woon man mii di wax ak yéen daaw ci heure bi rekk ci la fi sama waajur jóge woon ci weer wi ñu nekk ci mars kon weer la woo xamante ni wu mat a bàyyi xel la wu mat a nit di bu ci jotee muy gën di yokk ay ñaanam di gën di bàyyi xel su ko defee tey liñ secret bi nga xam ne moom lañ nañ ci may mooy loo xamante ni dana guddal aw fan ñii nag jàmbaar yi ñii ma fi tudd yeeyoo na ñaanal lool ku mel ne Serigne Sam Mbaye mi nga xamante ne xale yu bari dañoo jàpp ne mi ngi dund ba léegi li ko waral mooy ay kasetam jëmm ju tedd ji am na ñoo xamante ni xàmmee nañ ko ci vidéo yi xàmmee nañ ko ci photo yi baatam biy wax day mel ne mi ngi ci tey day mel ne moom mi ngi fi fekk suñ jamono fekk li ñu dund xam li ñu dund xam lu ñu métti xam lu ñu naqari di ñu ko waxal moo tax képp ku waa xam lu baax te di ko def nañ ci sax Serigne Sam Mbaye de jamono yi mu doon waxtaane yaakaar naa boobu enregistrement jëfe woon na lool waaye nag yàlla moom bu bëggee taxawal sa mbir dana fexe ba dana la fi bàyyi lu leen nit ñi di fàttali ko wooyee loolu li ma ciy soññee sax mooy sama mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi di may ay secret léego-léegi ñu dégg ci lu nekk léego-léegi ñu gis ci façon commentaire bu nekk ñii di salteel ñii di xajamal ñii di wax lu bon ak lu ak lii waaye li ma leen digal mooy bu mu tax kenn décrassé wu ndax ñu baax ñi fi nekkoon di def seen lu baax jóge nañ fi mais seen yu baax yi fi nekkoon moo fi des ba léegi seen tiyaaba den fa fekk man da xawma kan waaye dama ciy gën a góorgóorlu ndax kese di Serigne Sam Mbaye yi may diglu bu dee yow joxe nga benn secret alxuraan karim bu ko nit jëfandikoo gis ko ëllëg yomal xam suñ borom mën na la ko fay boo fi jógee tamit kaset yi des fi ñu koy teg di ko jariñante ba tey fay ga dalay fekk foofu kon Serigne Sam Mbaye yàlla ñu ko yàlla fayal yokk ay leeram taas ñu ci barkeem ba tey Alaaji Njuga Kebe mi nga xamante ne ku nekk xam na ne alalam da ko daa dugal ci jàppale we néew gi doole yi di dimbali daara yi di ko déggal ci yoonu murit nga xam ne seede bu na dégg na ko xëy na loolu moo rogalaat ba egsi ci am na ci jenn doomam joo xamante ni doomam jooju xëy na bëri na baas yu may dem miinuma ko xawma ko mais nag ñun dañoo nekk ci murit gi di dem ci tanti murit yu bari
waaye ndéewaara ma dem ci benn baas boo xamante si ni turam du fa jib te turam du fa ñëwee waxe kese heure buy ñëw dana yebal ab délégation boo xamante ni day indi leetar di dimbali ka nga xamante ne mooy def bis boobu noonu. kon loolu day mel ne kooku dafa taxaw ci tànk wajuram taxaw ci dond baayam ñu di ko wax soxna Mominatou Kébé dama koy dégg ci base yu bari. kon daal képp koo xamante nii sa wajur jóge na ci weer wi boo ko mënee defal ay sarax génnal ko, boo ko mënee jàngal alxuraan na nga ko jàngal, boo ko mënee jàngal yeesa na nga ko defal. ba léegi tamit Thione Seck képp ko mën a ñaanal tamit na nga ko ñaanal yàlla suñu borom woyofal suuf ci kawam te yërëm ko te xaare ko àjjana te jéggal ko. ndaxte ab jullit heure bu génnee àddina li ko la fam nekk lam fay doo la ko fay jariñ mooy ay ñaan ak njabootam tamit buñ ko mënee di génneel ay sarax nan ko def, buñ ko mënee jàngali yaasin wala ñu jàngal koy kaamil dana ko yittewoo lool. képp koo xamante si nii nag yaa ngi ci àdduna bëgg suñu borom defal la fan wu gudd lool wa ànd ak wér-gu-yaram am na benn aayab alxuraan bu ñuy wax yaa ayyuhal lazina amanu isaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuhu ba aaya ba jeex. danga koy bind benn yoon rek nga koy bind. garabu ron nga gas ba jot reen bi nga dagg ca benn reen nga boole ko moom sangoo ko benn yoon danga ci naan sangu ci. wax nañ ne kooku def loolu la suñu borom dana guddal aw fanam. suñ jàmbaar yi daal nga xam ne ci weer wi lañ leen ñàkkoon ñun ñoom la ñuy rendre hommage di leen fàttaliku dina xam ne liggéeyal leen seen réew kenn du leen fàtte te ñi ngi leen di ñaanal fu nu mën a toll yàlla na suñ borom yokk seeni martaba yokk seeni leer jéggal leen xaar leen àjjana bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. chaîne YouTube Asrar. chaîne YouTube Asrar.